kon ki ñu nar a indi tey jii moom itam rek mu ku bëy ndam rek bokk ci ñi nga xam ne moom da ngay foog ne sax daanaka ñooy lépp rek ki ñu nar a indi tey bokk na ci ay baax-baaxam moom ci asratil mubashirina bil janna la bokk loolu de xam nga ne moom doy na sëkk ab daraja waaye weesu na foofu bokk na ci sittatu ahlu shura ñi nga xam ne ñooy ahlu shura nga xam ne bu dara amee ñoom juróom benn yooyu nga xam ne ñooy dajaloo war koo lijjanti te Seydina Omar wax ci ñoom ne yonent bi gërëm na leen doog fee bàyyi ko moom ci la bokk di jàmbaar joo xam ne mës a wuute benn xeex moom yàlla da ko defal lu jafe mooy riche ba pare te dëddu àdduna loolu rek doy na ab daraja riche bëri xaalis ba àdduna bépp am na da xam ne da nga am xaalis ba pare mu dëddu àdduna nag ba mës a xiwlu ci àllalam mën a joxe nag ba àdduna bépp xam ko muy koo xam ne bi mu faatoo kenn ci asaratul mubashirin bi jannat moo ko yenu muy Sa'd ibn Abi Waqqas da koo yenu ba pare naa waajabala maanaam di xam ne maanaam jëf lu baax kii ma yenu montagne la ci doonoon ni montagne bi réyee nga xam ne kenn mënu koo ëpp kenn mënu koo jéggi nee na kii ma yenu noonu la mel ci def lu baax loolu ko doon waxat Seydina Aliou keroog bi mu ko tiimee bi mu faatoo da ko ne yow day mucc nga ndax bi addunay sell ak l'islam ji fi la fekk avant muy nëx ba histoire yi ñëw dem nga kon yow jot nga ay sellam te mucc ci ay nëx-nëxam moom diine ci noonu la ko Seydina Aliou taggee ci gàttal kon nag kooku di ku am solo rek koo xam ne jar naa déglu ndax lim boole bëri lool alal ba pare te mën a jaamu yàlla lool te dëddu àdduna boole ci kooku mooy kan mooy Abdurrahman ibnu Awf Abdurrahman ibnu Awf alal ju bëri moo tax ñu titre ko titre bi ne tadxulul jannata abwan moom daa bëri alal ba nga xam ne bi muy dugg àjjana day raam dugg àjjana di raam ni ko borom xam-xam yi firee mooy dafa bëri alal ba alal gi jaaxal ko waaye mu bëgg yàlla ba bëgg yàlla gi raw alal bi léegi nag bëgg yàlla gi moo koy xëcc jëme àjjana alali àdduna ji di ko xëcc sëñ Saam nee na ñaari borom kàttan bu ñu xëccoo dara ci ëpp doole tuuti da koy xëcc da koy diri googu moom la yàlla ñu ci lay raam ndax alal ju bëri di koy xëcc waaye yàlla la gën a bëgg muy raam di dugg àjjana ndax bëri alal kon Abdurrahman ibnu Awf moom la ñu war a waxtaane tey ngir misaal bëri alalam rek fi mu tàmbalee mooy fuuje ahlul madinata zaata yawmin bi rajjatin shadidatin wa jalaba wa tasalu ummul muminina aishata radiyallahu anha min al amri fa qila laha tilka hiiru Abdurrahman ibnu Awf jaat min alsham fa qaalat hal tuhdisu alhiiru haasa rajjata qila laha ya umm almuminin sabatu miati bahirin tahmilu alburdata wa daqiqa wa taam fa qaalat wallahi laqad samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu qad raaytu Abdurrahman ibnu Awf yadxulu aljannata habwan bi yadayhi wa rijlayhi wa yatiru alxabara libnu Awf wa ma unzilat alahmalu an alibali baad fa yuharwilu ilayha wa yaqulu ya umma almuminin ushiduku anni alxiira bi ahmaliha wa ahlashiha wa aqbatiha fi sabilillah benn bis waa Madina dañoo yëgu riir moo xam ne daa mel ni ak dënnu raj fa boo xam ne fu waay tëllu digg réll ja ak coow ja ba sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne moo doonoon ummul muminin ni waaw coow lii lan la ñu ne ko loolu de njëggum Abdurrahman ibnu Awf maanaam karawaan bi di demoon jëndi ay bagage ñoo del si noonu mu ne waaw karawaan bu ñëw rek kenn mës naa dégg coow maanaam yëngu bu demee noonu ñu ne ko waaw juróom-ñaari téeméeri giléem yoo xam ne dañ leen a sëf ak sunguf suñuy wax sungufu burda ak peppum burda ak ay ñam yu bëri moom lañ indi sayyidatuna Aysa ne wallahi déggoon naa yonent bi alayhi salaam ne gis naa Abdurrahman ibnu Awf muy dugg àjjana di raam ndax alal ju bëri nee na bi xabaar bi yeggee ci Abdurrahman ibnu Awf avant gëlëm yi sippi daa daw wuti sayyidatuna Aysa ne ko yaa umal muminin yow mi yaayi julli di maa ngi lay seeral ne
li ne ci kaw gileem yi bala ñu koo wàcce ak teg yi leen ko yi ñu ko tegoon yëpp def naa ko ci yoonu yàlla nga xam ne wàccewul juróom-ñaar fukki téeméeri gileem ak seenub sëf ak lañ indi woon lépp avant ñuy wàccee def na lépp ci yoonu yàlla moom zalika abdurahman ibnu awf alladi kaana min agna al agniyaai sahabati walam yastaxtim bi malihi qat loolu mooy li jafe kooku mooy abdurahman ibnu awf bi nga xam ne bokk na ci ñi gën a riis ci ñi gën a riis ci saaba yi waaye nag mësta xéwlu ci alalam mukk fa kullama quddima lahu taam asnaafan baka wa qaala wallahi ma subiha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ahlihi min qubsati shahir hatta maata wa ma ara anna ubqina lima huwa xayrun lana saa buñ ko indilee aw ñam day jooy rawatina ñam boo xam dañ ko orné nag lu ne ñu def ko ci ne day daal di jooy ne maa ngi giñ ci yàlla ne rasulullah dund na ba faatu mësta regg moog waa këram ci mburu muñ defee pëndaxu mboq maanaam sungu fu mboq sax yoonu mës cee regg te moo ñu gën ñun ñëpp wallahi gis naa ne lii ñu yàlla defal nii góomu ne moo gën ci ñun ndax yonentam bu tedd ba moo ko bàyyi mu ñàkkee noonu ñun ñu am xiiwal yu bëree nii ba fuñ toll ñuy taaj ay xiiwal yu demee nii loolu la daan wax saa buñ ko taajee ñam mu ne waxu diba lahu tahaamul iftaar yawman wa kaana saa'iman fa baka hatta abka man hawlahu summa qaala irfuhu an yattaham fa qaala lahu ashaabuhu iftir faqad kunta saa'iman fa yaqulu qutila Mus'ab ibnu Umayr wa huwa xayrun minni fa kufina bi burdatin isa qutiya rasahu badat rijlahu wa isa qutiyat rijlahu badat rasahu wa qutila Hamsatu ibnu Abdul Muttalib wa huwa xayrun minni summa busita lana min ad-dunya ma busita lana wa uhtina minha ma uhtina wa qad khashitu an takuna hasanatuna qad ujjila lana mës nañ koo yót benn bis ndogu lu xew lu neex teg ko ci kanamam boole ko ay xeeti ñam yu bari ci kanamam nee na mu daal di jooy yu metti jooy yi te ba mu jooyloo mboolem ko waroon ñoom ñëpp ñu ànd di jooy ci jooyam yi ba mu jooyee ba noppi mu ne yëkkati leen ñam bi yóbbu leen suur naa ñu ne ko ku baax ki dogal da ngaa wooroon di xanaa da ngaa fàtte loolu mu giñ ci yàlla ne xoolal Mus'ab ibnu Umayr mooy ka yonent bi yónni woon Medina mu leen di jàngal keroog bañ ko reyee ca xeexu Badar nee na liñ ko doon sànge dafa gàtt ba buñ muuree bopp bi tànk yi feeñ ñu muur tànk yi bopp bi feeñ kooku moo ma gën fuuf te amutoon xéewal gu demee nii Amsa la ku ne xam na Amsa Seydina Amsa sayyidu shuhada nee na rey nañ ko ca Uhud te moo ma gën fuuf nee na ñu indil ñu ñun xéewal yu mel nii jullil ma toll nii ci ay xéewal man daal li ma gën a ragal mooy li ñu yàlla dencaloon ci ñu baax yëpp dañu koo jox fii ci àdduna moo tax suur na maanaam noonu la ragale woon yàlla alal ji li muy bëri day yaakaar ne sax lii daal mbaadu lim nar a ëllëg lañ ko lam moo tax bëggu cee xiwlu kullu zalika al xawfu wal wajal raxma annahu wahidun min asharati al mubashirina bil janna wa huwa wahidun min sittati ahli shura allati jahala umar al xilafata baynahum wa qaala anhum laqad mata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa anhum radin wa wahidun min samaniyati allazina aslamu fi bad'i al-islam wa qila wa qabla an yadkhula rasulullah sallallahu alayhi wasallam daara Arqam ibnu abi Arqam wa huwa wahidun min khamsati allazina aslamu ala yaday abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu Usman ibnu Affan Zubayr ibnu al-Hawwam Talhata ibnu Ubaydillah Sa'd ibnu Abi Waqqas Abdurrahman ibnu Awf ragal gi muy ragal yëpp ba nanguwut a lekk xéewal gu neex gi loolu lépp teewul mi ngi bokk ci asratil mubashirina bil janna ñi yonent bi ne ñii sama àjjana wóor nañ ci la bokk seen àjjana wóor na ma yemul ci loolu juróom benn yi nga xam ne ñooy ahlu shura bu problème amee ñooy ñi gën ci ñoom ñu tànn leen ñu war a toog waxtaan moom ca la bokk ñi nga xam ne Seydina Omar moo ne def bu ma fi jógee na ngeen tànn kenn ci juróom benn ñi ndax ñi wóor na ma ne yonent bi gërëm na leen avant mu fiy jógee juróom benn yooyu moom ci la bokk yemul ci loolu juróom-ñett yi ñëkk dugg ci l'islam avant yonent bi làqu di dugg kër Arqam ibnu abi Arqam moom duggoon na ci l'islam bu yàgg yemul ci loolu nag waaye juróom ñi nga xam ne ñoom la Seydina Aboubacar campagne ba ñu dugg ndax Seydina Aboubacar daanaka asratul mubashirina bil janna yëpp daanaka moo leen campagne ba ñu dugg ndax juróom ña ca ëpp solo ak moom ci boppam ak Seydina Ousmane yëpp moo leen dugal ci l'islam moo tax mu ne Zubayrun moo Ousmane ibnu Affan Seydina Aboubacar ko campagne ba mu dugg Zubayr ibnu Awwam
Talhata ibnu Ubaydillah waxtaane nañ ko keroog ah Sahl ibnu Abi Waqqas moom itam ci ñi ñu jógal bëggal àjjana la bokk ak moom Abdurahman ibnu Awf ci ñooñu la bokk. zalika sahabil jalil allazi haajara ila alhabasata alhijratayni summa haajara ila almadinati almunawwara wa kaana min alsabiqina alawwalin wa axa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baynahu wa bayna Sahd ibnu Rabiha min al ansar wa qaala lahu Sahd ya ibna Abdurahman inna li maalan wa huwa bayni wa baynaka satraani wa liya imraataani fansur ayatuhuma ajabatka fa isa axlaqaha xata axlaqaha fa isa xallat tazawajtaha moom mooy saaba bi nga xam ne moom la yonent bi mooy saaba bi nga xam ne gàddaay na ñaari gàddaay yëpp dem Éthiopie ndax Éthiopie gàddaay nañ fa ñaari yoon danoo njëkk a gàddaay dem bi affaire bi méttee moom ca ñi defoon gàddaay boobu la dem bañ déggee ne màkk ñu bëri tuub nañ ba del si ñu fekk ndekk xabaar ba du dëgg mu demaat beneen gàddaay bi ñuy gàddaay dem Madina itam mu ànd ca kon moom ñetti gàddaay yëpp gàddaay na ko loolu itam ci ay ngëneelam la bokk moom mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam moom la yonent bi bokkale woon bañ eggee Madina noonu mu doon bokkale saaba bu ne mu ne yaag diw yéen a bokk yaag diw yéen a bokk moom Saad ibnu Rabiha lañ ko boole loon Saad ibnu Rabiha ba mu xamee ne kii mooy mbokkam da ko ne kaay yow Abdurahman sama alal ngi li ma am lépp a ngi nii dama koy xaaj ci digg bi nga jël benn bi ma jël benn bi ginnaaw yaay sama mbokk sama ñaari soxna itam a ngi nii seetal ku la ci dàqal ci ñoom ñaar moo wàcc ko su demee ba dagan nga takk ko fa qaala lahu ibnu Awf laa xaajata lii fi maalika fi ahlika wa maalika barakallahu laka fi ahlika wa maalika dulluni ala suuqi rek waaw maanaam nga xam ne ku ñuy dimbali waaye ku am jom la itam nag waaw nga xam ne saaba yi li ñuy wax taxafuf dañ koo defoon bëgguñu ko leen dimbali maanaam bëgguñoo wékku ci kenn daal loolu itam ab leçon la bu mu jàngale foofu bi ko waaji ne sama ñaari soxnaa ngi sama alal a ngi nii ginnaaw yow la ma la ma yoon ci booleel xaaj naa alal ci digg bi nga jël benn xaaj bi samay soxna xoolal ku la ci dàqal mu ne ko aw ma soxla ci sa alal aw ma soxla ci say soxna yal na la yàlla barkeel la sa alal te barkeel la say soxna tegtal leen ma rek fi marché bi nekk waaw yoonu marché ba rek ma dem jaam lijjanti ji ni ñëpp mu ne wa yataxafafu Abdurahman ibnu Awf wa yashabu ila suuqi yabiixu wa yastari wa yahudu bi fadli uqtin wa samnin wa yahlamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi zalika fa yusra wa yad'u lahu bi barakati allati taxullu alayhi wa yatawassahu risquhu wa yaksuru maaluhu fa yaqulu huwa an nafsihi wallahi laqad ra'aytu in rafaxtu xajaran wajadtu taxtaha zahaban wa fidda noonu la def daal di dugg ci marché bi bi ñuy doog a ñëw Madina saaba yi nga xam ne dañoo ñëw indiwuñu dara yëpp looloo taxoon yenn ni léegi nag kenn ku ne jël kenn def ko sa mbokk yéen waa Madina ngeen bokk ak ñoom waaye moom ki ko yàlla booleel bi mu ko waxee lii da ko ne jërëjëf sa alal ak say soxna yëpp yàlla na ci yàlla def barke waaye tegtal ma rek fi ñuy jëndee ka jaayee rek muy marché ba mu daal di koy tegtal marché ba mu daal fay dem li mu njëkk a tàmbalee mooy di jënd soow waaye buy demee bay wàcc desitu dax ak desitu diw ñor la yóbbu kër ga ñëpp di ko ree ba yonent bi dégg ko waaye ba ko yonent bi déggee dafa bég ndeysaan xam ne kii maanaam ku nangoo son la ku nangoo liggéey mu daal di koy ñaanal ne yàlla yëpp na nga yaatal wërsëgu waa ji nee na ba mu ko defee barke ba daa wàcc ci darajee ñaanuk yonent boobu ba moom sax boppam mu wax ne mujj naa toll fi bëri wërsëg ak daw fa soo xam ne su ma romboon aw xeer sax yëkkati ko rek fekk ci wërsëg xaalis ci suuf noonu la ko wërsëgi mujj wuyoo wa bi barakati duhaa i rasuli sallallahu alayhi wa sallam yasbahu ibnu Aws agna agniyaa'u fa yaqulu lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam ya ibna Awf innaka min agniya wa innaka tadxulu aljannata habwan fa axriji llaha yublaqu llahu xadamayka nee na noonu la daal di mujj nekk ci commerce yàlla yonent bi ñaanal ko mu mujj dem ba bokk ci ñi gën a riis ci saaba yi yonent bi benn bis ne ko yow ibnu Awf yaa ngi bokk ci saaba yi gën a riis maa ngi borom alal yi léegi nag na nga lebal yàlla ci sa alal del nangoo joxe ndax suñ borom libéré sa ñaari tànk yi nga xam ne bi ngay dugg àjjana da ngay raam mu ne wa yaxmalu Abdurahman ibnu Awf bi wasiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam fa yatasaddaqu satra maalihi wa kaana 4000 dirham bi mu déggee li ko yonent bi wax
mu daal di koy jëfe itam mu daal di xaaj alalam ci digg bi te booba ñeent fukki junni maanaam ñeenti téeméeri junniy dërëm la mu daal di koy xaaj ci digg bi saraxe ko loolu dayul fa yatasaddaqa bi 40,000 dirham ñeent fukki junniy dërëm mu saraxe ko waaye alal ji daa mel lu mu gën a joxe muy gën a yokk mu joxe loolu su ma tasaddaqa bi 40,000 dirham ñeent fukki junniy diinaar mu joxe ko te teewul alal ja yokk wa hamala ala 500 farashin fi sabilillah juróomi téeméeri fas mu waajal leen ak la ca war lépp def ko ci yoonu yàlla alal ja di gën a yokk mu yebalaat juróomi téeméeri giléem loolu lépp ak seen la ca war lépp mu def ko te teewul alal ja gën a yokk wa axtasa 30 abdan fi yawmin wahid benn bis mu jënd ci fanweeri jaam goreel leen benn bis ci alam ngir jëfe rek li koy yonent bi wax wa ala qadri infaqihi fi sabilillahi kaana muqatilan sujahan wa ma taxallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xaswatan xasahu qat fa shahida badran wa uhud wa masahida kulluha mahu wa usiba fi xaswati uhud bi 21 jarahatan minha isabatun fi qadamihi jahalaha ya'ruju tula hayatihi wa yatafaqaru annaha kanat fi sabilillah wa maha rasulillah wa minha isabatun asqatat asnanaha al ahmamiyata fa kanat ahtaman mu ne noonu la jàmbaare woon ni mu mën a joxee noonu la ma jàmbaare woon tam ci xeex mës ta wuute benn xeex bu yonent bi xeex alayhi salaatu wasalaam nee na fekke na Badar fekke na Uhud te sax ci Uhud ci lañ ko jame 2 fukki jam-jam ak benn am na ci boo xam ne ca tànk ba lañ ko jam moo tax daa mujj làggi di soox dundam yépp ba mu jeex waaye nag daana puukare woo soox boobu danaa sama soox bii de maa ngi ko def fii sabilillah wa ma rasulillah waaw li ma dal nii maa ngi ko def ànd ak yonent bi ci yoonu yàlla am na ci jam-jam boo xam ne moom ci gémmiñ gi la dal mañ koo dóor ci gémmiñ gi bëñ kanam yëpp buur yëpp toj mu mujj nekk koo xam ne dafa jaal nga xam ne amatul benn bëñ faqad arsalahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi xaswati dawmatul jandal wa hammamahu bi yadihi sharif wa aslada amamatahu bayna katifayhi wa qala lahu in fataha allahu alayka fa tasawwaj bibnati malikihim fa fataha allahu alayhi wa tasawwaja bibnati malikihim tamadara bintu asbaq ibnu sahlabata allati waladat lahu muhaddisan aziman min kabairi ruwati hadis ala wa huwa abu salamata ibnu abdurrahman mu ne am na bis yonent bi yebal ko ci xeex bu ñuy wax dawmatu jaldan nee na keroog bu muy dem ngir fonk ko yoonam fonk yonent bi ci bopp moo ko doon defal kaala gi moo ko kaalaal boppam daal di fab catu kaala gi teg ko ci ginnaaw kii bi ne ko demal soo demee bu la yàlla defee nga gañe doomi buur ba jigéen la na nga ko takk nee na mu dem yàlla defal ko xiiwal mu daal di ubbi dëkk ba nee na itam daal di jàpp doomi buur ba def ko muy soxnaam doomi buur booba nga xam ne moom la ñuy wooye moom la ñuy wooyee Tamadara bintu Asbaxa nee na bi mu ko jëlee ba def ko soxna ci la ko jural doom ju baax yoo xam ne nettali ko ci hadis bu mag la ñu koy wax Abu Salamata ibnu Abdurrahman loolu tam bokk ci ay ngëneelam tam wa huwa sahabiyul wahid allasi salla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xalfahu wa sahabatul wahid allasi salla xalfahu fi safarihi fa kaana yusalla bi ashaabi nabii wa aqbala rasulu sallallahu alayhi wasallam fa araada ay yahuda ibnu Awf ay yataaxara fa awmaha ilayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam an ibqa makaanaka fa baqiya imaman wa salla rasulullahi xalfahu moom dong mooy saaba bi nga xam ne ci tukki yonent bi mës naa topp ci ginnaawam ci julli moom Abdurrahman ibnu Awf moom dong moo mës a jiite yonent bi ci julli nu mu demee mooy saaba yi dañoo génnoon mu ànd ak ñoom julli jot ñuy julli fa ñu kàbbaree ba def ko ilimaan yonent bi ñëw ba mu gisee yonent bi ñëw mu bëgg a dellu jënt ginnaaw yonent bi ne ko déedéet eggaleel ibqa makaanaka mu daal di continuer yonent bi topp ci ginnaaw julli kon loolu ngëneel la boo xam ne moom dong ko am ci saaba yi wa ma'a zalika faqad kaana radiyallahu taala anhu min ashaddi nnaasi warahan fa hiina maata Umar ibnu al-Khattab radiyallahu anhu wa awsaa bil xilaafati li waahidin min sittati maata rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa anhum raadin Usmaan ibnu Affaan Ali ibnu Abi Talib Saad ibnu Abi Waqaas Zubayr ibnu al-Awwaam Talhata ibnu Ubaydullah
Abdurrahman ibnu Awf jaa naasu yaquluuna lahu ya bna Awf anta axaqu bi hada al amr fa qaala wallahi la an law umita mutyatun ay sikiinan fa wudiha fi xalqi summa unfisat ila janibi al axar la kaana indi xayran min hada al amr moom mooy saaba bi nga xam ne lii muy am ci ngëneel yëpp teewu ko moo gënoon sàmm ci nit te xam nga sàmm sëñ bi jàngal na ko léegi ñu ko doon jàng ci leçon bi doon jàng léegi sàmm loo mënti def te sàmm woo du la jariñ dara moom ci ñi gënoon a sàmm la bëgg ba gën a bañ àdduna nag mu ne juróom benn yi nga xam ne Seydina Omar dane nañ leen bu ma faatoo na ngeen def kenn ci ñoom xalifa te ko ci njëkk mooy Seydina Ousmane Ali ibnu Abi Talib Saad ibnu Abi Waqaas Zubayr ibnu Awam Talhata ibnu Ubaydillah ak moom Abdurrahman ibnu Awf ñi ñëpp dañoo daw jëm si ci moom xam nga nit ñi boo yoree xaalis te nangu koo joxe bëri le ko lool te ku yëng nga jox ko booy woote yow la ñuy woote bu doon suñu jamono ñi tey bu campagne day daal di am nañ présidentielle yi mooy gagné ñëpp dañoo ñëw ne ko yow mii yaa ci gën a yey parce que xam nañ ne yor la xaalis te mën na koo jox waaye déggal li mu leen tontu dafa giñ ci yàlla ne buñ fa bon paaka bu ñaw teg ko ci sama ba liggéey dawal ko ba mu egsi ca gannaaw loolu moo gën a woyof ci man may jiite ju wa yasabu ila ashaabihi ahlu sura alxamsata al axarin fa yaqulu lahum man yuxriju nafsahu minha wa yaxtaaru lil muslimin falam yujibuhu ila zalika fa qaala ana axruju nafsi min alxilaafati wa axtaaru lil muslimin fa ajaabuhu fi zalika fa ajabuhu ila zalika wa axasa mawasiqahum عن الرضا باختياره ثم اختار عثمان بن عفان رضي الله عنه للخلافة فبايعه جميع الرادين باختيار عبد الرحمن بن عوف moom mooy ki nga xam ne juróom benn yi ñu ne kenn lañ ci war a def xalifa moom biñ ko waxee daa bañ waaye dafa ñëw ci juróom ñi ci des ne leen waaw kan mooy génne boppam ci juróom benn yi te tàndal ñu ñoom juróom benn ñoo war a tànn mu ne nag ne ci kenn ci ñun génne boppam ci yëf yi te tàndal ñu kenn wuyu ko ci juróom benn yi mu ne kon man génn naa ci sama bopp pour tànnal julli yi ne kan mooy doon xalifa gaa yëpp ne ko ay ca kon tànnal mu ne bala maa tànn da ngeen may jaayanteeg man ne ku ma tànn ngeen ànd ak moom ndax moom ci juróom benn ñi nga xam ne waroon naa doon xalifa la mu ne leen génn leen te tànnal julli yi ñoom ñëpp ñu noppi mu ne kon génn naa sama bopp man léegi nag may tànn waaye ku ma tànn na ngeen ma waatal ne di ngeen ànd ak moom gaa yi yëpp jox ko seen kàddu ne ko koo tànn ñu ànd ak moom mu tànn Seydina Ousmane boobu la fi Seydina Omar jógee ñëpp daal di d'accord dem jaayanteeg Seydina Ousmane ndax Abdurrahman ibnu Awf daanam mu ne wa yaxiisu Abdurrahman ibnu Awf taa'atan lillahi munfiqan fi sabilillahi infaaqa man laa yaxsha al faqra Abdurrahman ibnu Awf dafay dund di jaamu yàlla tey dépensé ci yoonu yàlla dépense boo xam ne ku ko gis xam ne kii nayul hatta xaala naasu ahlul madinati shurakaa'u li ibni Awf fi maalihi fa sulusun yuxriduhum wa sulusun yaqdi anhum duyunahum wa sulusun yasiluhum wa yuxtihim ni mu mënoon a jaamoo yàlla te ragal ko yàlla noonu la itam mën a joxe day joxe ba ku ne xam na ne moom ragalu te joxe boobu sax waa nit ñëpp naan waa Madina daal ñoo Abdurrahman ibn Awf ñoo bokk alalam ci ndax da leen a xaaj ñetti xaaj ñii da leen di lebal ñii da leen di fayal seeni bor ñii dañu ay bokkam mu leen di jox maanaam ñetti xaaj la xaajoon nit ñi ku ñëw da lay jox ci ku bokk foo bokk ci ñooñu rek da lay jox bu dee da ngay leb si da lay lebal bu dee da laa war a fayal bor da la koy fayal te boo dee mbokkam da lay jox moo tax ñu ne kii daal moo waa Madina ñoo bokk alalam waaw ngir mën a joxe wa kullama zaada fi infaqi zaada sirwatuhu te nag lu mu bëri lu mu joxe rek daa mel ni suñu borom day yokk li muy joxe day yokk alal ji waaye itam wa zaada xawfuhu bu alal ji yokk itam mu gën a tiit waaw moom alal ji am muy yokku da koo tiital moom ba bay jooy ngir loolu mu ne wa yaqulu mu ne benn bis wa zaada xawfuhu wajaluhu waaw lu alal ji gën a bëri tiitam di yokku ragalam di gën a yokku hatta ashaba ila ummil muminina umma salamata radiyallahu anha yabki wa yaqulu ya umma xasitu an yuhlikani kasratu mali alal di day yokk ba mu dem ci ummu salamata ne ko man day sama ndey ummu salamata kenn ci soxna yenente bi la man day ragal naa sama alal ju bëri ji alak
moo man nu ma war a def fa xaalat lahu yabna umma anfiq wa yunfiqu Abdurahman ibnu Awf wa yusi bi 50,000 dirahim dinaarin wa alfa farashin fi sabilillah bal yusi liman baqiya min ahli badrin wa kaanu mi'atan bi 400 dinaarin li kulli wahidin minhum wa yusirru Usman ibnu Affan wa kaana sariyan ala axsi nasibihi qailan maalu ibni Awf safun halalun taamatu minhu xaafiyatun wa barakatu. nee na bi mu jooyee dem ci Ummu Salamata ne ko man damaa bëgg nga wax ma nu may def man sama alal ji damaa ragal bëriwaay bi alak ma mu ne ko sama doom del dépensé ci yoonu yàlla rek. nee na mu tàmbali di dépensé nee na benn bis juróomi téeméeri junni maanaam juróom fukki junni dinaar la ne nañ ko génneel ci alalam joxe ko yemu ca mu génne alfa farasin junni fas mu ne nañ ko defal ci yoonu yàlla. bal yuusi li man yabqi min ahli badar ñi desoon ci ahlu badar ci dundam xam nga waa badar ñetti téeméer ak nangam la ñu waaye ña ca desoon ci dund téeméer la ñu war kenn ku ne mu ne nañ ko jox ñeenti téeméeri dërëm ci alalam téeméeri nit kenn ku ne nga nañ ko jox ñeenti téeméeri dërëm ndax rek bëgg alal ji wàññi ko daal mu koy def ci gaa yi nga xam ne wóor na ko ni ñi ay gaa yi baax lañ. Seydina Ousmane dafa bëri alal ni moom waaye biñ ko joxee dane damay jël de ñu ne ko lu tax mu ne alalu Abdurahman ibn Awf dafa sell lekk ci day joxe aafiya ak barka waaw nee na maalu ibnu Awfin safun halalun wa taamatu minhu xaafiyatun wa baraka moo tax Seydina Ousmane li muy bëri alal te bokkoon ci waa Badar ban ko joxee ñeenti téeméeram dafa jël nee na kii lekk alalam kon nga xam ne kooku ku sell alal la kon waaw loolu ci déggee mooy li muy riis alal yëpp ci sell la ko teg wa maa zalika faqad taraka radiyallahu anhu 3,000 shaatin li mu joxe yëpp teewul bi muy faatu bàyyi na fi ñetti junniy gàtt 3,000 shaatin wa alfa bahirin bàyyi na fi junniy gileem bàyyi na ko fa li muy joxe wa mi'ata farashin bàyyi na fi téeméeri fas li muy joxe wa taraka zahaban kalla aydi rijaali min taqtihi bi fuusin te loolu yëpp teewul bàyyi na fi wurus woo xam ne xam nga wurus yi ay donj la doon moom donji wurusam ponkal yi gën a mën a gor mënuñu ko gor ci sémmiñ ba xar ko ndax bari waay maanaam ay donji wurus yu dijj la fi bàyyi mu ne daal kii daal liñ mën a wax mooy sadaqallahu alazim fi qawlihi inna allaha yabsutu risqa liman yasha wa yaqdiru min ibadihi inna allaha yabsutu liman yasha min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin aaya ji wax ne yàlla daal mooy jox wërsëg ku ko neex di ko xatal ci ku ko neex te yàlla day ne daal lépp lu ngeen dépensé man yàlla maa koy wutal ndax maay gën ci mën a wërsëgale nee na aaya ji daal moo dëggu ci Abdurahman ibnu Awf ak itam li yonent bi ne maa naqasa maalun min sadaqa li yonent bi wax itam ci hadiis ne alal génne maanaam saraxe du ko wàññi saraxe du tax mu jeex nee na loolu ko xool ci Abdurahman ibnu Awf rek da nga ko gëm wa tuhiinu saa'atu rahil wa tursilu Aïchata radiyallahu anha ilayhi tuhridu alayhi an yudfana ila jiwaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa saahibayhi fa yaqulu radiyallahu anhu man ana hatta urqiya ila zalika aljiwar wa yatlubu an yudfana ila jiwari Usman ibn Mas'ud radiyallahu anhu sahibahu wa habibahu allati ta'ahada ma'ahu ala an man mata min ba'di aqihi yudfanu ila jiwarihi hatta yakuna sahibayni fil qabri kama kana sahibayni fi dunya nee na bi ñu ci loolu la nekk nag ba li mënta ñàkk daal di teew te mooy waxtu mu war fee jóge nee na bi mu fiy jóge avant muy dem sayyidatuna Aïcha mi ngi fi ci umal mu'minin moo yeble ci moom ne ko xanaa boo fi bàyyi ko de maanaam ngir woon ko place am ak ngir fonk ko boo fi bàyyi ko de xanaa ñu denc la ci fa yonent ba nekk ak ñaari xaritam ya muy Omar ak Ousmane Omar ak Ababacar ñu denc la foofu mu ni man maay kan bañ ma yóbbu foofu mukk ci àdduna man kay nañ ma denc ci sama xarit ba muy Ousmane ibn Mas'ud ndax ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit nekk ay soppe ba pare dañoo kóolërante woon ne ku ci njëkk a faatu ci morom ja ka ca des bu ñëwee nañ ko fa denc ci wetam ndax ñu nekk ay xarit ci biir bàmmeel dendandoo ni ñu nekk woon ay xarit bi ñuy dund te gis moom saaba yi niñ daan kóolërante niñ daan bëggante kenn ku ne fonk sa morom ba ñu jaayante lii ñoom ñaar bi muy dund
nga xam ne dañ ko yóbbu ca Baqiya fa ñu denc saaba ya waaye boole koog Usmaan ibnu Mas'uud bi nga xam ne moo doon xaritam te mu waxoon ne ku ci faatu ci ñoom ñaar kala mujj ginnaaw bu ñëwee nañ la faat nañ leen ci wetam ndax ñu nekk ñaari àndandoo ci biir bàmmeel ni ñu nekk woon ñaari àndandoo ci àdduna wa tashhadu ruuhuhu ila baari'iha wa yamuutu al aminu an 75 aaman wa yaxmilu janazahu Sa'd ibnu Abi Waqaas wa yabki wa yasraxu qaa'ilan waajabalaa waajabalaa nee na noonu la ruuxam gu tedd ga daal di jóge dem ci yàlla mi ko bindoon moom mi nga xam ne mooy ku ñu wóolu moom Abdurahman ibnu Awf te dina wax li tax mu wax ko léegi bi muy dem booba mi nga am juróom-ñaar fukki at ak juróom nee na Sa'd ibnu Abi Waqaas bi nga xam ne moom itam ci xamratu mubashirina bil janna la bokk nee na moo yenu jaat ga te ba mu ko yenoo ma ngay yuuxu ca kaw naa waajabalaa waajabalaa maanaam ci def lu baax kii ni montagne la ci meloon ni montagne nee na wa yaqifu aliyun ibnu abi talib fi qabrihi wa yaqulu izhab yabna Awf faqad adraka safwataha wa sabarta ranaqaha nee na keroog bi mu faatoo sidna Ali daa taxaw ci bàmmeel bi ne ko demal yow ibnu Awf yow de fekk nga bi l'islam di sell amul benn taas booba yonent baa ngi fi avant musiba yi di nar a ñëw dem nga sa yoon ne nii la ko tagge moom Seydina Aliou wa yatazakkaru alwaaqifuuna ala qabrihi yawma an kaana baynahu wa bayna Xaalid ibn Walid kalaaman wa xilaafan yawma fathu makkata fa yaqulu lahu Xaalid tastatiluuna alayna bi ayaamin sabaqtumuuna biha yaxsudu as-sabqu fi l-islam fa balaga nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa qaala da'uu li ashaabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma adraka muddahu wala nisfahu moom waaju tedd ji moo taxoon yonent bi tàng bis keroog bañ koy rob ñëpp fàttali nañ loolu keroog ba mu amee ab diggante moo Xaalid ibnu Walid ñu waxante Xaalid ibnu Walid daal di mer ne waaw yéen daal fan yi ngeen ñu jiitee ci lislaam rek moo tax lu ñu wax rek ngeen ne ñun ñooy nangam yi daal di kaw ak yow suñu kaw ba mu waxee jooju wax ba yonent bi dégg ko daa mel ni ku tàng ne bàyyi leen sama saaba yi bàyyi leen sama saaba maa ngi wàcc yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ku ci faboon jabalu Uhud ci wurus wala xaalis def ko ci yoonu yàlla itam doo doj kaaram waxuma genn wàllam moom waaju baax ji moo taxoon yonent bi wax ko mooy Abdurahman ibnu Awf mu ne sadaqa rasul fa man kaana haazal fa man haazal allazi yurqa ila maqaami Abdurahman ibnu Awf allazi qaala fiihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam Abdurahman ibnu Awf aminun fi sama wa aminun fi ard mu ne yonent bi wax na dëgg de kan moom la ñuy yëkkati ba mu tolloog daraja Abdurahman ibnu Awf mii Abdurahman ibnu Awf bi nga xam ne yonent bi nee na Abdurahman ibnu Awf aminun fi sama ku ñu wóolu la ci asamaan wa aminun fi ard ku ñu wóolu la ci kaw suuf salaamu alayka ya saahiba rasulillahi salaamu alayka fi illiyin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh